Bakakak TV télé askan wi Bakakak TV télé askan wi ma ne la dawal gaaw abonné si Bakakak TV. lu bar ak sant ànd ak ngërëm ak gar jógee ci xaaj jëm ci nit tedd ñi jar doomi Cheikh Khadim Rasoul bëggeel yu tar doore ci jullit yi jaj yi juma def li war Cheikh Sidi moom Serigne Mourtada yi dindi mar ak Serif doomu ki jindi xol yi dar Serigne Fallou ki ñu jagleel bis bi ñaar ak turandoom ki toppatoo di waru ngar ak jàmbaaru Serigne Massamba mi ànd ak yar yàlla na fokk ci jàmm ba àggale li mu ngi sar ci ahlu café mbootaay bi benni ka sawar ak Serigne Khalifa Fall mi ànd ak mbar doomi jigéen Serigne bi ba ne ar dañ taali beeñ wii te jarul woon koppar dañ taali beeñ mii jarul woon koppar li tax mu siiw ak a tedd sëriñ bi moo ko defar dend wii da daan tànku di biral ak a nafar alquran riñaan yendu di way ko doy far dëxanteef mi moo jara aaral ak a aar di feeñal kéemaanu sëriñ bi ci baatin ak zaahir di julli ak a salmal yonent doomu mu dar ak a ñaanal sëriñ Mountakha Baka ak wér wasalaam. jàng xasida yi ba agsi ci xasida googu daal di ni foofu fekkoon na tàmbalik nawet la woon mu ne xasida gi kat fii ñu toll sax daa mel ni soxla nañ ko naar bi daa mel ni da ko bind di tawasul ci barkeb Sëñ Fallu di ko ñaan naan maa ngi suñu borom bu nag ñu indil taw bu teel bu barke comme ni ñu ko ñaanee axi sarxana bil xëy si bil fadili la si nga daal li tuxaawal juudi asna mu labisi xasida la gudd gu gudd léegi nag sëñ Maodo léegi kon nañ ko jàng te ñaan ci barkeb Sëñ Fallu ndax mu taw bi ñu ko jàngee daal di jàng xasida gi ba xasida gi jeex mu gonte fi di dem mu bëcc ko fi jëm Tuubaa boobu waaye bi muy dem laata ñu àgg rek gis nañ asamaan si wàcc suuf loolu moom luñ dund la nga xam ni kon day mel ni ci barkeb xasida boobu rek comme mooy woy ba léegi waaw kon nag moom ñu wane ni kon ñoom tagg yi ñu ko doon tagg am nay jeexit am nay barke ndax barke sëñ Fallu moom ku ne xam naa ne ku ci ñaan yaa gis na ko gis kon loolu yooyu yëpp a ngi ci diwaan bi yàlla ko ne indaale nañ ko naa dinañ ko jox ci ñenn ci kilifa yi nga xam ne du ñàkk seen i maam ak seen i kii seen i xasida ngi ci loolu danañ ko jàllale naa kàddu yooyu lañ ne woon danañ ko yëkkati ci turu kilifa yi donte mote wuñ ko woon xam naa xëy na rek ndigal lañu ci dugal ngir xëy na am na ñu ko waroon a wax sax nag waaye daa am lu tax waaye ñoo ñaa ko waroon a jàttal ngir mu gën a mat waaye biñ ñu ko joxee ndigal moo tax ñu yëkkati ko kon daal noonu la waa kër Sëñ Fallu ñëwee ci bis bi mu rëy ci ñoom lool ñu sant ci bu baax a baax a baax waxtu wuñ leen ko tuddee waatoon tam ñu taxawaat ci taxawaay yooyu waaw ndax biñ leen ko tuddee Sëñ Abo mi nga xam ne mooy njiitul kër gi fonk na ko tànn délégation bi ñu tànn nga xam ne tudd nañ leen tuddaat leen yaakaar naa te ko xam Touba buñ tuddee ñii da nga xam ne sëñ bi kon fonk na bis bi lool ba boole ci itam bi ñëw muy yëkkati lu toll ci 1 million boole leen ko ni leen ab lu ñu teg ci seen loxo la waaye lañ ci yéene sax ëpp na loolu waaye dañ nañ ko yóbbaale ngir barka mu jox ko addiyee ci bis ba yëkkati na lu toll ci 1 million joxe ni bu ñu àggee ñu joxe ñu ko ci bis muy addiyee te yéeneem ëpp na loolu amu ci yemukaay kon nag loolu mooy kàddu yi nga xam ne ñëw nañ ko yëkkati ci turu kilifa yi di leen sant bu baax di leen gërëm di wax ni kullu aamin wa antum bi xayr asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu